Ramadan weeru koor ñëwaat na Ramadan weeru koor yegsi na Ramadan weeru koor ñëwaat na Ramadan weeru koor yegsi na Bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñoo ngi dellusiwaat ci jotaayi shahru ramadanil mubarak ba tey di nafar aay yi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala da ciy digal ñi gëm yàlla digal yoo xam ne mooy tax seen gëm yàlla mat di leen tere itam tere yoo xam ne ca bàyyi ga ci la seen gëm yàlla di mate kon gëm yàlla lu ñuy fas la ci xol di ko wax ci làmmiñ waaye di ko jëfe ci ay cër ci def ak bàyyi ci suuratul ahzab ci aaya juróom fukk ak juróom benn suñ boroom a ngi wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima suñ boroom ne moom borom bi tabaraka wa taala ak ay malaikaam dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jullik suñu boroom nag mooy tagg aw tagg woo xam ne dana ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jullik malaayika yi moom ak ñaan lay doon koo xam ne dañ koy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam suñu boroom nag digal ñi gëm yàlla yaa ayyuha allazina amanu sallu jooju ndigal la sallu alayhi julli leen ci moom wa sallimu taslima te ngeen sëlmal mooy ñaanal ko ak mucc muy jaam yàlla boo xam ne bu màgg la mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax suñu boroom tabaraka wa taala moom rek la wax ci jaamu yàlla yi yim digal jaam yi ne moom dana ko def donte nag bokkule wut ak ñoom nu mu koy defee moom day tagg ab jaamam di ko gërëm ay malaayikaam itam danañ ko def kon nag doomu aadama yi nga xam ne ci ñoom lay yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñoom ñoo ko jariñoo ñoo jariñoo barke bi suñu boroom tabaraka wa taala boole ak moom kon ñoo gën a yey ci di julli ci moom jaamu yàlla la koo xam ne kon jullit bi war na cee xéer lool jële nañ ci Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma mu ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man salla alayya salaatan sallallahu alayhi biha ashran rawaahu muslim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku julli ci man genn julli suñu borom tabaraka wa taala dana julli ci moom fukki julli xam ngeen ne julli suñu borom ci jaam bi nag mooy mu wàcce ci moom yërmandeem wàcce ci moom xéewalam loolu lay tax jaam bi suñu borom def ko ci moom fukki yoon loolu lu mu war a xër la jële ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax da ne inna awla nnaasi bi yawma alqiyamati aktharuhum alayya salaatan nit ñi ki ci gën a yeey ci man di ma ci gën a jege di ci gën a yeeyoo sama borom mu yawmal qiyaam mooy ku ci ëpp lu muy julli ci man kon di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mat di bari la mu dellu wax ne
bisu ajjuma bokk na ci bis yi gën ci bis yi wala sax moo gën ci bis yi na ngeen di baril lu ngeen di julli ci man ci bisu ajjuma fi mu ne nii noo ngi ci bisu ajjuma ndax noo ngi ci guddik ajjuma mu ne julli gi ngeen di julli ci man yowmal jumaa muy bisu ajjuma dañ ma koy gaaral maanaam dañ ko koy wan kon loolu itam lu mat di baril la saxaaba yi nag laajoon nañ ko ne ko xam nañu nu ñuy sëlmale ci yow ndax jàng nañ ko ci taaya assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatu assalaamu alayka bu ñuy defee ci moom salaam ñu ne ko moom xam nañ ko waaye nag nu ñuy jullee ci yow nag la ñu xamut mu ne leen da ngeen di wax allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid kon julli wiin woowu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngal saxaaba yi donte boo ne allahumma salli ala muhammadin wa sallimit julli nga ci moom kon lu mat di baril la ndax dana tax jaam bi am ak cofeelam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di gën a yokk te ak cofeelam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu gën a yokk rek day gën a am cofeel ci roy ko ci tënku ci sunnaam ndax ñaare sa moroomu doomu aadama sax bu fekkee da nga ko bëgg naw ko yu baree bari da nga ko ciy roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy ki nga xam ne moom lañ ñu royloo sunnaam lañ ñu topploo te lay tax nga man koo roy mooy nga am ak cofeel ci moom te cofeel googu nag bokk na ci li koy def mooy di bari luy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax dañuy wax ne lu mu néew farata la ci jaab bi doonte benn yoon la koy def ci dundam ndax borom bi moo ko digle ne salloo alayhi kon ku ko deful da ngay mooy ndigalul borom bi tabaraka wa taala kon ku ko def li ci jiitu mooy def nga ndigalul borom bi tabaraka wa taala waaye da nga ci amee itam suñu borom tabaraka wa taala di julli ci yow waaye da nga ci am itam ëllëg yawmal xiyaam nga bokk ci ñi jóge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne dañuy yeeyoo am ramam barab yi ñu koy defee nag mooy rek daanaka fu sam xel demee rek mën nga koo def rawatina nag nga tudd aw turam wala nga dégg ñu tudd aw turam nga julli ci moom bu ñu noddee ba nodd ga daanu itam nga julli ci moom ñaanal ko al wasila al fadilata wal wasila yooyu bokk na ci barab yi nga xam ne danañ ko ci def ak ci biir taaya ju mujj dañ ciy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak nag bisu ajjuma itam ñu di ko bari kon nag loolu itam bokk na ci melokaan yi nga xam ne ku gëm yàlla te bëgg sa ngëm yàlla mat war ngay def jaamu yàlla googu lu bari ndax suñu borom moo ko digle ba noppi jëkk a jiital ne moom da koy def ay malaayikaam dañ koy def loolu rek day tekki kon màggaayu jaamu yàlla googu kon nag jaam bu nekk war na cee góorgóorlu lim ci jële ci tuyaaba waaye itam lim ci amee ci def ndigalul borom bi tabaraka wa taala gi nga xam ne mooy tax ngëm yàlla mat kon loolu mooy jotaayu tey bi wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain رمضان رضاك رمضان رضا يكفينا